amul benn soxla bu nit di am nga wirdo ñaari baat yi ma lay wax nga zikkar ko incha allah lu dul ne yàlla namm na ca soxla booba faju incha allahu di wax ne mbokk mi yow mi nga xam ne yàlla def na ngay am jafe-jafe moo xam jafe-jafe kër nga am moo xam jafe-jafe oto nga am moo xam jafe-jafe bu mu mën a doon lu jafe-jafe ba rëy incha allahu taala ñaari baat yi boo julee gosi ko incha allah yàlla dana yombal say mbir di wax ne nag ñi nga xam ne yàlla def na ñuy teewoo seet bu yàlla defee ñu jokkoo ñun ci suñ numéro 00 221 77 396 19 19 danañ leen seetal seetu empreinte bi wax leen ci seen i mbir loo xam ne nit mosu leen ko wax di wax ne ki nga xam ne yàlla def na itam biddiwum tëju waxtu wu ne mi ngi wut dara mënta sotti bu yàlla defee bu jëlee sangatu dëj dëpp bi incha allahu yàlla dana sottal ay mbiram ñaari baat yi nag may wax képp ku yàlla def nga bëgg teraangay àdduna wala ngay yàqule lu bari boo ko wérdoo incha allahu yàlla dana yombal say mbir muy baat boo xam ne yaa xayu nga xam ne boo koy widde danga koy widde 174 incha allahu taala yàlla dana sottal sa booba jafe-jafe saa boo jullee waxtu wu ne rek ne nga widde yaa xayu 174 tolloog am xadadu am wàllu dunya muy teraangay àdduna muy alalu àdduna di wax ne képp koo xam ne soxla na mbiri àdduna bu yàlla defee bu jëfandikoo lii incha allah yàlla dana ko yombaleel ay mbiram di wax ne ki nga xam ne nag dafa am soxla daar bëgg koo faji ji léegi-léegi ci ni mu gën a yombee kooku na ko jël mu multiplier ko par 9 da koy jox li nga xam ne 1566 loolu xadat bi nga xam ne moo ne ci yaasin muy wa zallalna alayhim fa minhaa rakuubuhum wa minhaa ya'kuluun di aaya 72 ci suratu yaasin di wax ne képp koo xam ne jafe-jafe bi daar la nga bëgg koo lijjanti ci daar yóbbu ko 1566 incha allahu taala yàlla dana yombal seen mbir di wax ne secret bu doy waar a ngi boo xam ne xajut ci soxlay àdduna képp koo xam ne am nga soxla lu soxla ba réeree bu yàlla defee nga jëfandikoo lii incha allah yàlla dana la may jàmm di ñaanal ñëpp jàmm wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf